salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di wax ñi nga xam ne abonné gu ñu abonné te ngeen di partagé tey ñu ñëw ak yéen si li nga xam ne moom mooy info football ci li nga xam ne moom mooy match yi nga xam ne moom moo doon daw ci li nga xam ne moom mooy ñaareelu journée ci Ligue des champions foofu ca Europe yi nga xam ne moom moo doon daw ci Ligue des champions bi li nga xam ne moom mooy mardi ak mercredi li nga xam ne moom moo ci raw nag mooy match yi nga xam ne moom moo daal di daw ci diggante bi nga xam ne moom mooy ñaari journée yooyu ki nga xam ne moom mooy Girona ak Feyenoord ki nga xam ne moom mooy Feyenoord moo ko dóor 3-2 ki nga xam ne moom mooy Atalanta doon jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Shakhtar ki nga xam ne moom mooy Atalanta daal di ko dóor 3-0 Aston Villa dóor ki nga xam ne moom mooy Bayern Munich 1-0 ki nga xam ne moom mooy Benfica dóor Atlético de Madrid 4-0 ki nga xam ne moom mooy Monaco ak ki nga xam ne moom mooy Dinamo Zagreb Monaco ak Dinamo Zagreb ñoom ñaar dañoo daal di tembo 2-2 ki nga xam ne moom mooy Lille daal di gagné ki nga xam ne moom mooy Real Madrid 1-0 Liverpool gagné ki nga xam ne moom mooy Bologna 2-0 Juventus ak ki nga xam ne moom mooy Leipzig Juventus daal di ko dóor 3-2 ki nga xam ne moom mooy Club Brugge ak ki nga xam ne moom mooy Sturm Graz ki nga xam ne moom mooy Club Brugge moom moo ko daal di dóor 1-0 ki nga xam ne moom mooy Salzbourg daal di jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Stade Bruxelles ki nga xam ne moom mooy Stade Bruxelles moo ko dool di dóor 4-0 ki nga xam ne moom mooy Isirka ak ki nga xam ne mooy Sparta ñoom ñaar nag ku nekk dafa daal di dugal moroomam ñu daal di égaliser ci match boobu ki nga xam ne moom mooy Arsenal doon jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Paris Saint-Germain Arsenal daal di ko dóor li nga xam ne moom mooy 2-0 ak match bi nga xam ne moom mooy doxoon ci diggante ki nga xam ne moom mooy Barcelone ak ki nga xam ne moom mooy Young Boys su Barcelone daal di ko dóor 5-0 AS ki nga xam ne moom mooy AS Milan ak ki nga xam ne moom mooy Bayer Leverkusen daal di ko dóor 1-0 ki nga xam ne mooy Dortmund doon jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Celtic daal di ko dóor match boobu nag 7-1 la daal di jeexee ki nga xam ne nag moom mooy Inter daal di jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Crevena Sevilla daal di ko dóor 4-0 ki nga xam ne moom mooy PSV daal di jàkkaarloog Sporting ñu daal di tembo 1-1 ki nga xam ne moom mooy Manchester City moom moo dóor ki nga xam ne mooy Bratislava 4-0 waaw loolu moo nekkoon li nga xam ne moom mooy résultat deuxième journée li nga xam ne moom mooy Ligue des champions ñu leen di ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram di wax ñi nga xam ne abonné gu ñu abonné to ngeen di partager dinañ ñëw ak yéen si yéeni xibaaru info mais seen bi nag waxtaane wuñ fi football kese mais info yëpp lañ fi waxtaane nga xam ne moom fii xew si bitim réew ak si réew mi yëpp lañ fiy waxtaane